ak mbaar mi àgg na fii bañ xam ne taalibe Baay xëy na ñoo tayaloon waaye mën nañ dañ bëggee amal mën nañoo amal kon ñu ngi ñaan ba tey liggéey boobu nga xam ne commencé nañ ko ñu defaat ci suñu kéem kattan rek ba àggale ko fa nga xam ne fa lañ jëm bu ko defee bokk na ci jënd carte yi benn 5000 francs yéen ñëpp kenn ku nekk mën naa jënd carte 5000 francs am na 1000 francs am na 1000 francs itam bu ko defee ñu góorgóorlu jënd ko rek parce que liggéey bi rek la liggéey bi moo jëm foofu yal na yàlla dimbali ñu ñëpp bañ liggéey suñ pay bañ yëkkati suñ xadara li des ci liggéey bi mooy bii moom kenn waxatul ay affaire ndaxte 80% li ci gën a métti daanaka def nañ ko ba pare finition moo def carrelé def faux plafond defar ascenseur bi ak li ci kaw premier étage bi moo des donc ñun fi mu nekk suñ bët ñu ngi ko teg ci jumaa ji waaw suñu ay bët fi mu nekk ci jumaa ji lañ ko teg parce que loo fi defar lu mu gën a rafet fii te jumaa ji kenn laalu ko rek xolu taalibe yi ba léegi li seen bëgg-bëgg yi matagul voilà moo tax ñu commencé lii ne nañ ko commencé ko ci gàmmu gi pour que luñ ci am ak néew ñu mun a continuer liggéey bi su après nag ñu teg ci tournée internationale boo xam ne tamit Nigéria lay commencé dañ dem ba Europe Amérique ak fu ne pour que fonds yi ñu soxla maanaam yemb ba nga xam ne liggéey bi nga bëgg a def li commencé ci jumaa ji ba ci sa logement extension ville bi yëpp ñu mën koo yeggali ci jàmm ak salaam donc loolu mooy programme bi donc ñu commencé ci jubluwaat léegi tant bien même que ñu ngi ci gàmmu waaye ñu bàyyi xel ne liggéey bi dafa war a continuer. jërëjëf.